thème bi dañ koy mujj tëj ndànk rek waaw dañ koy mujj tëj ndànk xam nga parce que tamit thème bi c'est bien beau mais des fois nañ ci cof tuuti nag gën a veiller nag ci turu émission bi secret de femme la ñu wax te man dama daan faral di wax ni nu bëgg dugg nee naa la jég bu ciy dem grand combat nag Mati suma te jaaroo nag ci Ngóone Njaay géwél ci cumukaayam ma waajal la soo demee grand combat nag lu la fa dal yaa ko yóbbu sa bopp parce que kuy dem nag guerre te yóbbu sa arme macha allah loolu dal yaa ko teg sa bopp mais jég bu ci yàlla mënee gan rek tubarkàlla nga war a dem grand combat daal di jaar sama cumukaay ma waajal la tubarkàlla jox la yu oñoñoo yooyu noonu ñoom tibru bu joo ñoom capp neex yooyu Mati doo demee grand combat nag yaay toog plateau yaay gërëm ñu dem ci yu neex yi tubarkàlla parce que neex yi tima di nga ci gis sa bopp na ndoxante dëgg nag oui ma doo ci gis sa bopp waxal da nga coupé micro bi wala coupé wu ma dara du ma ci gis sama bopp coupé naa nan jëw tuuti oui ma di nga ci gis sa bopp muuma bi da dañ ko wax mu ne bëbëbë rek loolu wax mu ne bëbëbë waaye defe naa tubarkalla mu ki kenn muuma waale woo ko waa ji bi mu ko mbartaloo tubarkalla may ko tuuwis ko wan am ci ñaari aller retour mu ko bàyyi nob naa la ay Ngoné fa rey donc mbokk auditeur Ngoné bu ngi toj studio bi fi mu nekk nii. tey damaa bëgg nag ñu waxtaane nag jigéen nag. waaw Mati dama bëgg a xam ragal yooyu. waay wuy ma naan waxtaan maa ngi yooyu wax jàkkaarloo nii ma kaw ma ne la kaw ay itam daa ma ndànk rek. ba du muusu Ndakaaru mooy waaw jàpp ginnaaw Ndakaaru waaw kay ne ma kaw ma ne la kaw ñu waxtaan nag wuy ma ay jigéen Mati suñu wéetee foog ñuy wax yu baax yooyu nag tubarkàlla parce que nag kaay wax la nag Mati àdduna ñuy déglu waaye wuy ma nag aka neex il faut ñu koy waxtaane de di waxtaane aka neex oui ma yow Mati yow lan moo lay daaneel dañuy waxtaan Ngoné wax ak man nag de bañ a wax ak yow ndaama ndànk rek moom ndànk rek kii waxul ak man de maa ngi wax ak yow nag auditeurs yi yéen la ñuy waxal rek bon oui ma tey li ma bëgg ñu waxtaane ko nag dëgg la nag ci 15 minutes de bonheur yi mooy jigéen bu nekk am na li nga xamante ni ban genre góor moo lay daaneel am na waaw tey ma cité la ñeent yi nga xamante ne am na góor ñi nga xamante ni góor gu licite la nu bëgg góor gu yaarame góor gu normal am na ñi nga xamante ni rasta la nu bëgg ku ci nekk ak góor gi nga xamante ni moom nga taamu am na ci góor ñi nga xamante ne am na ci jigéen ñi nga xamante ni góor bu tàng moo leen di daaneel tàng di dóore voilà am na ci bari na suñ ko cité dina bari am na ci jigéen ñi nga xam ne ñoom teraanga rek a leen di daaneel di leen defal teraanga câlin comprendre nga tey nga yóbbu leen restaurant des fois tey nga ànd ak ñoom doxantoog ñoom ndax man amoon naa jëkkëru tubaab daal mais tubaab bu ñuul su ma mësaana dem Paris lijjanti li may lijjanti du ma ñëw mu ne ma raconte-moi ta journée man ko yaa ngi dugg ci problème de affaire yooyu yëpp mën na ñàkk man daal doom wayaa ni laa defoon dem ca ñeenti géer ak ñett non j'aime pas ça je veux que tu me racontes man ko dama la raconter ab géwél laa Paris raconté rek c'est la ngéwél ji posi donc mooy loolu ku ci nekk waa yow mii loolu laa bëgg a xam daal parce que jigéen bu nekk nag am na genre góor bi nga xamante ne moom nga bëgg waaw xam nga loolu itam mënul ñàkk ndax nit koo gis rek am na loo xam ne mooy doon bëgg-bëggam parce que dafa am ñoo xam ne góor gu njool gu am biceps la ñu bëgg biceps waaw noppi naa sax ñëwal noppi naa non non waxtaan nag wuy ma àdduna ñu déglu de amul ay këf nii di ko yóbbu Mati oser il faut oser eggalee léegi biceps et après ñëwal Ngoné bàyyi ma man tey moom billahi lu ma def tey ñu baal ma ko kenn topp ma dara wuy sa yaram dafa tàng maa la loolu ay tam ñàkk sa yii la lay yóbbee ngay déliré ay tam nee nañ 15 minutes de bonheur yi yaa ko moom voilà léegi nga ne dama ne am na ñoo xam ne xam nga góor gu njool te am biceps moo leen neex eggale léegi ñeneen ñi am na ñoo xam ne itam góor goo xam ne dafa am teint clair moo leen di daaneel di set xam nga am na góor ñoo xam ne boo leen xool dara du leen laal tubarkalla amaana sax tem ñu def sax tuuti lipo lèvre parce que bëgguñu dara lu leen laal loolu ci ay nit la am na ñoo xam ne itam daama lu ñuul moo leen gënal di nga ma wax après ñoom ñëpp yow di nga wax ban nga ci taamu man daawuma ci benn dama lay wax wax eggaleel rek la di nga xam ne yow ruudu nga toogal lay la yeggaleel daawuma ci benn man dama lay léegi nga ni mu ni noo ko foo ko baal wax am na ñoo xam ne pata bu rëy biir moo leen gënal am na ñoo xam ne njool mu sew moo leen gënal ngaañ ku nekk rek ak sa fling léegi yow la mooy sa fling man mi man amaguma benn feeling Mati ngay lam sa bëri ay Mati yaa ma bett Ngoné amaguma benn
man amaguma benn feeling. lii la jéeg ji man dama lay yéen may docteur jéeg ji. man gis nga man fi amaguma toll benn. dinaa fexe ba boole la ak àdduna yoo xamoo ma sax fi toll yaa ngi lamsal wóor na ma te yow nag. jàpp naa la. foo ma bi nga jàppee nee déglu ma kaay max la. waaw man ngay waxal. gis nga bi nga waxee daal ne ñi def biceps yooyu. Njool mu am biceps lamsal nga ci ba jooy. dafa waa baax na. ay waay rajo bi du doon télé fii tooj mooy. Ngoné Ndiaye nag ma bàyyi. léegi la kon yow loolooy sa son. man waxuma la dara. maa ne la loolooy sa son man waxuma la ko de. gis nga mati ay tima. Ngoné waxuma la ko de. tima nga ne léegi góor gu am biceps léegi loo ci jooyee balam sax say bët. man mii. xanaa moom ngay wër. voilà gars yi mooy loolu mënta ñàkk xam nga soo toogee ak sa rakk macha allah mu yar jox la cër ngeen bokk émission te dara ñaawul wax dëgg yàlla bi mu ñëwee léegi macha allah.